في خصم إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سدد لساني نوّر janaani safa amaani wasit baraay barke Seexul Xaddim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam ñu ngi sant suñu yaakaar yi tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér di nuyu ci jiital ci nuyu bi kilifa jotaay bi muy alaaji Sëriñ Takko Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadal ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ko jéggalu bu baax ci jotaay bu yàgg bi waaye di nuyu bu baax chef de village bi nga xam ne moo dalal gan ñi di rafet lu baax kàddu yi fi yëkkati waaye di nuyu bu baax imam Mbàkke Seck kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fi waaye di nuyu bu baax monsieur le maire Ndiagne Diop di rafet lu baax teewaayam ci jotaay bi ak taxawaayam waaye di siyaare bu baax ak nuyu monsieur Pam Ndiaye moom comme ni ko alaaji waxee di rafet lu baax taxawaayam waaye di nuyu bu baax mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew yëpp suñ jëlee nuyu bu teg ko ci loxo Serigne Mouhamed Mbacke ak Sina Omar Bousso mel na ne àgg na ci ñëpp di nuyu bu baax mbooleem jàngilati xasida yi fi nekk yëpp waaye di nuyu mbooleem soxna yëpp di baral ak cant akub siyaar akub nuyoo muy Serigne Mamadou Bousso mi nga xam ne moo woote jotaay bii jagleel ko Sëriñ Tuubaa waaye di nuyu baax suñu xaritu bopp di suñu wëllëre muy Alaaji Amadou Diop war fee def waxtaan léegi di sant bu baax kàddu yi ñu fi yëkkati Baye Sayer ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi nga yëkkati kàddu yi dal xel la di sant sëñ Kanji sëñ Omar ak Seydi Ahmed Diatara ci taxawaay bi ngeen xam ne am ngeen ko ci wetu suñu Mamoor ci bis bi ak mbooleem taalibe yépp di nuyu mbooleem soxna yi suñu Mamoor yi di ci jiital soxna Waalo ci taxawaay bi nga xam ne ak soxna Alimatu bi ngeen xam ne am ngeen ko ci wetu suñu Mamoor di ko rafetlu bu baax kàddu yi nag kàddu yu gàtt lay doon waaye duñ fàtte suñ nijaay si Yaxya Buso ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar ak si Ñaboo Mbàkke sëriñ Ahmad Tafsir Subb ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñëw nañ wuy si woote bii sëñ Mamoor Buso ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo akub siyaar muy kàddu yoo xam ne mbooleem koo bokkal Sëriñ Tuubaa te mu nekk ci tund wi kàddu gii may wax kàddoom la muy ñëpp maase nañ ci bokk ak yow bis bi waaye dala ci massawu waaye dala ci ñaanal nga daje ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa di la waxit ne la mbooleem koo bokkal Sëriñ Tuubaa yëpp ne ne def nga ko ne sa bopp moo taxit kenn ku nekk def na la boppam looloo waral ñoom ñëpp gis nañ leen ci li am solo nag mooy ak njàmbaar te buñ la xësee tudd sëriñ bi da nga war a am taxawaay boobu nag dafa war a doon taxawaay boo xam ne ku xeeboon yoon wi bu la gisee naw yoon wi ndax bis bi dama laa wax ne la li nga ci jot daj lépp du sa bisu Sëriñ Tuubaa la te lépp lu ci waay def boppam la ko defal léegi-léegi may toog sax di seede ci yow waaye man képp ku ma taxaw def ci yow seede lu dëggu la ci man te lu nekk la ci man ñoo bokk Sëriñ Tuubaa bokk lépp su ma seedee ci yow ak njàmbaar akub gore akub dëgër ak bëgg lu baax
dafa tolloon ne sax tàmbaleeg seen lépp dafa doon ci sama kanam li nga doon seede ci TFM loolu mooy dëgg bi ngay ñëw fii da nga doon liggéey wala fen yàlla dogal nga ñëw di ma seet si daara ja fekk tuut tànk yii di jàng xasida gu ñu wax xaalooli yarkan nga jooy fa jooyum ñett mbooleem lu newoon sa poos nga ba ko fa daan ne ma maa ngi ñaan ci dara ji Sëriñ Tuubaa liggéey bii nga ne ma ne ci boobaak léegi nag teggiwoo ci sa tànk kon pas-pas nga ci taxawee kon nag ñu ngi lay seedeel ne la nit ñi bëgg giñ la bëgg wala jàpp giñ la jàpp du dara lu ni nga def sëriñ bi dong lañ la def Sëriñ Tuubaa moom waxtu woo ko bëggee ca boolewoo ko dara nit ñi bëgg la ngir yàlla te loolu rek moom solo bis bi nag loo ci mën di daj ak lu mu mën di doon gëm naa ne lépp jëlaat nga ko def ko muy addee Sëriñ Tuubaa bi nga jógee ci télé bi di ñëw dama laa woo ne la wàcc nga wooteel nga Sëriñ Tuubaa yëgle nga def nga ci li nga ci war a def kon nag li ma lay wax mooy dëkk bii nga nekk di Mbambilor day dëkk boo xam ne itam ñu baax ñu ne jaar nañ ci am fi taxawaay kon nag dëkk bii nga nekk taxawaay bi nga xam ne moom nga fi amee day saawa bu wàccut yoonam ndax soxna woo Buso ak sëriñ Afe ñoo bokk lépp buñ ne dëkk bi Cheikh Mamadou Fadal daanañ ko fi bàyyal ay tool soo ñëwee sampuwaat fi liggéey boo fi liggéey loola danañ gëm ne tawfeexi Cheikh Mamadou Fadal da cee tàbbi tey jii bu doomam ñëwee toog fii di sëriñ Tàkko si sëriñ Fallu waxoon na Mbambilor dana lóor ca ba mu fi indi tool yi de xëy dem ba daara lenn rek la ci jublu woon muy sooy jaan yi ndax ñoom monsieur le maire ñii ñu ci bare bari loolu ñoom dañ koy fàttaliku di ko waxtaanee monsieur le maire mi dinaay toog dégg mu wax ne suñ demee ba tey ay biis di fi jógee di màggal suñu fierté la moom loolu lay wax ndax nee na ñoom fekke nañ bu set place wala mbaar yi daan jógee ci dëkk yi jël ay nit ciy dëkk amaana fees amaana mu bañ a fees ñu door a dem màggali Touba loolu ñoom fekke nañ kon bu jëf ji amee fii tey mën nañoo rafet njort ci ñu ne Cheikh Mamadou Fadal la mu yéene woon loolu sotti na ndax dañoo wax ne da doon wax ne li mu fas yéene mooy fonctionnaire yi fi nekk mu dimbale leen moo tax xëy demba daara bi mu ko taxawalee dañoo wax ne da ngay gis fonctionnaire boo xam ne dañ tëj bureau samedi ak dimanche ñu ñëw sol seeni veste ñëw nekk ci tool yi ba ñàkk duggaat seeni 4x4 dem ñibbi te loolu ñu doon liggéey ci xam xëy demba daara moom leen jël mu dugg ci jumaay Tuubaa ji nga xam ne Mbambilor jumaay Tuubaa ji bari na jëf joo xam ne fi la jógee Serigne Sidil Muxtaar ñëw na fi Baye Mbay Ndiir daggal ko fi lu yaatu dem ci soxna Mati lay way juróom mu xamal ko ne ko foofa kat amagoo ndigalul dem fa jëlaatal suuf soosu nga jox ko Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne Serigne Sidil Muxtaar li mu fi amoon Serigne Fall la ko joxoon te nee na moom biñ koy daggal Baye Mbay Ndiir ci voiture la yéeg ak moom dox ab àll bu sori kon fii yoonu murid am na ci histoire waaye li ci ëpp solo itam mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi niñ fi wàccee ci kenn ku ne sañtu dëkk di fa liggéey Sëñ Tuubaa ci jëmmi yàlla ji rek tax kon Sëñ Mamor soo wootee lu mel nii woote bi am na solo waaye daa am lu ko ëpp solo lu ko jiitu ci jëmm ji muy jikko ju rafet ak melokaan ndax boo meloon neneen lu dul sa jikko nu mu rafetee di toog di seede ci yow day rafet bari nañu woote ay bis waaye mën a taxaw seede lu wér loolu yomb te ñun luñ wax ci yow dëgg la ca xam nañ ne lu baax rek la ñor li ma ci gën a neex démb bu ma dikkee fekk ñoom Alaaji ak Moustapha ak ñoom Samba ñu indi seeni addee joxe ko dama laa wax ne la sëñ Mamor nit li tax nga war a sonn ci nit ngir yàlla
mooy gone yi mën naa ne la ñoo leen yar ndax lépp ci sama kanam la ndax maa daan jógee ci daara ji ñëw di leen répéter kon xam naa leen suñ demee ba jël alal jël addiya ju toll noonu ñëw jébbal la ko dañ laa wan na la nga doon def ci ñun tey jii mi ngi ci ñun moo tax li nga xam ne si nii def nga ko ci ñoom delloo nañ la mboolem addiya jiñ la fi jox wax naa la ko ak mboolem lu waay def ci bis bi nee naa la li njaboot gii nga xam ne ñoom nga yar def ko ci bis bi moo ma gën a frappé ndax nit da ngay delloo njukkal sëriñ bi te ñoom xam naa ne bu ñu amoon àdduna bi ci biir def ko ci bis bi kon yàlla na leen sëriñ Tuubaa taxawu ca ngeen gën a góorgóorlu ca fi ngeen teg seen tànk foofu la démb nee naa leen na ngeen dalale seen xel ku liggéeyal sëriñ Tuubaa na nga xam ne dara jomb ca bis bii da ngeen a war a gëm ne lu ci waay di def rek yéen la koy defal waaye bis dana jot kuy ñëw bu joxee enveloppe yi noonu mën naa bañ a dem ci bis bi ndax fekk na ngeen def lépp loolu nag jëf ci jëmmi yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ Tuubaa moo ko mën a maye te sëriñ Maam Mor mii daa am di liggéeyal sëriñ Tuubaa ci sëriñ Tuubaa rek tax kon lu ngeen ko jëfal jàpp leen ne dana dellu ci sëriñ bi di sant nag monsieur le maire day suñ wóllëre di suñu xarit te ku nekk xam na ni ñu demee ak moom kon loolu dañ koy seere di ko fedd di ko ñaanal it moom taxawaayam suñ borom gën koo defal tawfeex ak taysiir kon nag sëñ Alaaji kàddu yi foofu lañ koy yamale ndax yaa baax mënta paase yaa baax sëriñ bi ba ko waajee waxee na ko yaa jàll baax dana ko jëm fan nit ki baax rek la mën a def tam suñ Maam Mor mbooleem baax yépp daje na ci moom te ñun ay mbokkam ñoo koy seedeel te jëmmi yàlla ji rek moo tax ak jëmmi Sëriñ Tuubaa sëñ Mouhamed Mbacke mële mën naa seede li may wax toujours boo rombee buntu ko Sëriñ Tuubaa bi mën nga ñoo fekk foofu ñu bokk toog di waxtaan ca yéeneente jàmm yéeneente lépp ca xam naa ci loo xam ne sax mënu ma ko wax ci rajo ndax sëñ Mouhamed mële bi bis bi du jubsee ñëw na ci ay man ay yoon engagé na ngir bis bi mel ne bis bi moom doy na waar ci lépp ñeewante ak yërëm moo tax ndax sëñ Maam Mor bi biñ ñëwee di ko seet si biñ ne bis bi ginnaaw suba la biñ ñëwee ci kër Sëriñ Tuubaa gi laajte ko dañ ñu nekk ci laa ko ñu ne ma mi ngi ci clinique ñu téye ko fa maag sëñ bi ñoo dem taxawu ko dugal ko ci oto bi andi ko ma ne ko demal nga tëdd noppalu ji ca dara sababu ko dul ndam dong la bëgg ca ndam li ñu ngi ko bëggal mooy ñii mu dëkkal muy waa Mbambilor kon nag waa Mbambilor nañ yokkaat seen taxawaay ca xam ne nit boo amee lenn lu baax da nga koy fonk ca tiituroo base bii tey kenn wóor leen fi war a jiitu waroon ngeen koo fees benn ndax koo xam ne day yar sa njaboot di leen jàngal di sonn ci ñoom ngir jëmmi yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa kooka bu wootee lu mel ni bokk nga ci ña fa war a jiitu loolu nag message bu may lancé képp la waaye bis bii moom wóote wuñ ko ngir àdduna teew si dañ koy woote ngir gërëm ci Sëriñ Tuubaa ak delloo ko njukkal képp waaye nag dafay rafet yu mel ni ngeen di bàyyi xel seen njaboot gi di leen sagal ci seen kanamu wasila wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. jërëjëf sëñ Moustapha Mbacke ci kàddu yu rafet yi kàddu yi am na solo ba seefu na yow it sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax sëñ Moustapha sa taxawaay ci du sëriñ ndax sëñ bi bu mu tàmbalee liggéey ba tey ñun ak yow la ay jamono bi sëñ bi door a tàmbali di taxawal ay kuréel xisaay akum njàng yaa daan jógee bés bu set gorom ñëw daan ñu répétal daan na nekk ak yow ba 2 heures 3 heures du matin àndaat gunge la dox ba gorom nga koy def ba kuréel gi taxaw ba jamono yooyu njàng am gars yi daan njàng mu am solo loolu ñu ngi la ciy sant bu baax waaye nag nga nekk avocat sëñ Maam Mor sëñ Moustapha Mbacke saa boo ko déggee muy werante baa nga dégg muy xuloo sëñ Maam Mor lay xuloo waaye